lii ngeen gis nii de lii ne ko lii ngeen gis nii de ku bëgg bokk ci fuqaraaw yi rek fuqaraaw yi ku ci bëgg bokk rek mën nga dugg ci trading dama perte ba dem leen ngeen abonné xamle seen la boo xamante ne lépp lu jëm ci wàllu technologie rek dala koy xamal sa wàllu téléphone daal jëratul nga koy yóbbu fenn soo demee abonné xamle lépp luy njariñ rek incha allah dinañ la ko dugalal ci rëcc. asalaamaaleykum mbokk yi nu ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di leen wax dara bala ngeen seetaan vidéo bi ngeen abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi surtout vidéo bii vidéo bu am solo tey dañoo bëggoon a maanaam gën leen a leeral li nga xamante ni moom moo am ci trading trading nag dafa nekk loo xamante ni dafa danger ci benn wet moom ngeen di seen nii boo xoolee benn binary option lay utiliser ñu di ko wax pocket option bu fekkee yii nii daanaka mën naa wax ni moo yóbbu sa xaalis pocket option ndax yii dafa amul lu ñuy wax stop loss mooy lan mooy sa xaalis nga daan ni kat tel saa bu àggee sàngam foofu laa bëgg sama xaalis yi foofu fi ma bëgg a perte foofu laa bëgg mu perte nga xam si bu fekkoon te am nga $100 am nga téeméeri junni man ngaa wax ne man ab junni dong laa bëgg ñàkk ci téeméeri junni yëpp waaye fii moom maanaam ci pocket option ci binary option yii boo ci dugaloon xaalis bu fekkee téeméeri junni yi lépp bu fekkee da nga benn nga gañe ko lépp nga am ci ñu fay la bonus lépp par exemple boo defoon tey jii lu tolloog xaaral ma bind ko lu tolloog fi mu toll nii par exemple 500 maanaam xaaral ma utiliser beneen ma yokk ko wala boog di jar sax man loolu noonu waaye li ma bëgg a leeral mooy par exemple bu fekkoon te da ngaa dugal $4 wala nga dugal 43 36 par exemple bu dugalee $36 yaa ngi ne la fii ne la profit maanaam $36 bu fekkee $26 dina la fay 30 boobaa $69 yéen a ngi koy gis waaye bu fekkee sam nga ngay trader par daan ne may trader ne waa ji affaire bi dina wàcc par exemple ku trader daal di def 5 secondes par exemple su fekkee maanaam yéegul ci diggante bi bu fekkee maanaam prix bi yéegul gaaw gis nga perte naa bu may perte lépp lay perte ndoo mu danger loolu tax binary option yi danger bu ñàkk information di tamit jëmmi seen site yi daa xaw a doy waar ndax ñoom amul stop loss boo amoon maanaam mu tane waaye amul stop loss loolu nag mooy wax ji léegi nag par exemple maanaam boo xoolee mën naa wax ne lu tolloog 100 et quelques mille yooyu waaye maanaam ñàkk naa ko ci xeeti si site bi boo xoolee ba bu ñu demee fii par exemple ñu ñëw ci par exemple bu ñëwoon ci sama profil de transaction pour wan leen ne maanaam li ma transaction li ma def comme transaction bari na lool li ma investir ñàkk ci ab xaalis bari na lool waaw bari na lool par exemple su ma ñëwoon fii boo xoolee su ma ñëwoon fii sur toute la période gis ngeen ordre yi ma doon def ak waaye bu ngeen xoolee gis ngeen ko nii profil de transaction lu tolloog daanaka mooy $134 gis ngeen ko nii profil de transaction boobu mooy $134 waaw xam nga li bari na lool ensuite bu ñëwoon ci option rentable am na 48% nga xamante daal maanaam sëñ bi maanaam xaalis bi ma ci ñàkk bari na waaw xaalis bi ma ci ñàkk ci gàttal bari
xaalis bin ci ñàkk ndax am naa kat ku doon bëgg leen seen bëggoon andil ñu leen artu rek waaw leen artu ci trading képp koy def mu def formation bu baax dara ci dugg